tey jii convocation bi c'est à 16h30 16h30 ñuy démarrer compétition voilà merci animation beneen ñaari demi-finale yaa ngi nii El Hadj Ndiaye CFA Babouga El Hadj da ngay jël avertissement El Hadj Ndiaye CFA Babouga El Hadj jàpp na tànk bi El Hadj daan na ko jël bu rëy El Hadj daa mën a bëre El Hadj daan na ko jël bu rëy El Hadj Ndiaye en finale El Hadj Ndiaye en finale drapeau chef de l'État El Hadj Ndiaye en finale cey El Hadj Ndiaye daa mën a bëre final diggante Thiès ak Fatick donc loolu mooy résumé ci jigéen ñi troisième et quatrième place Ndeye Khady Ana Diaga Ndeye Khady Ana Diaga contre Gaskel animation Gaskel daan na